asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ça maa lay fay. baa ñu fàttali tur beeg sant bi. man Modou Fall la Modou Fall dëkk si koñ bi màggee si koñ bi. waaw yoroo si koñ bi defee lépp si koñ bi. waaw comme tey. tey jii nag ñu ñëwoon fii nga xam ne nag moom moo di yëmbal mbedd Fass ñëwoon seet si leen ñi nga xam ne nag yéen a jegeñaale ki nga xam ne nag moom mooy Fallou nag yéen d'après li nga xam ne wax ngeen ko ñu accusé ko ci li nga xam ne nag moom mooy viol ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi ak tamit fan ngeen teg ne ki nga xam ne mooy Fallou mbir mi accusation la ak yenn affaire yi nga xam ne am na ci. affaire moom depuis au début à la fin yëpp fi la ñu fekk Fall ñu ñoo ànd ak moom suba ba ngoon jot bilaay wallaay lépp lañ defandoo si ko lépp lañ defandoo ñoo doon ànd dem liggéey ñoo doon ànd ñoo doon bokk di fréquente ñoo defandoo lépp suñu àdduna man moom. bilaay wallaay yàgg naa toog néegam laa ñu liggéey ba wàcc laa 5 heures toog bi néegam laa maire bi di ko tëkku. parce que Seydina Mohamed ak bu ne maire bi mooy Fatima Dieng mooy tantam bi Fall yaayam daa gaañu. 2004 waaw yaayam daa gaañu depuis 2014 daanaka 2007 la yaayam gaañu. après maire tantam papam takk benn femme muy Fatima Dieng bi mu sëy si gaal bi waaw bi muy doog ñëw si gaal bi amoo benn problème comme jigéen moom bu sëy si kër rek jëm a baaxlu dem a defarantu dem a comme ça daal mais bu ñëwee ba pare après commencé nag booy ak gaañ dem bu si biir bi daal après kenn xamtu nu mu demee gaal bi désonné ñii aw nii booy demoon na sax ba carrément bu reyee xar nii xar Tabaski ba Seydina ma bu reyee xar Tabaski nii da koy jéggi dem yoonam xar bi Fallou xar bi du si lekk dara bari Seydina xam gaala ñaanal daan dem ñun ñëpp fa la doon daje gaala ñaanal daan dem toog foofu ngañ xar bi muy rey laa si lay lekk si lay defee lépp seen kër fii nii bi laa la xar bi da ko doon rey jéggi yoon dem yoonam laa du si lekk dërëm moo maire problème bu nekkee rek maire musu ko amee jàmm maire bi affaire de viol bi nii Basal la ko njëkk a jiiñ Basal mooy rakk Fallou rakam la ko njëkk a jiiñ carrément kii kan mooy jéem a baaraam xale bi après ñu jël leen moom ak Fallou ak kii nii chef de quartier bi chef de quartier bras droit bu nekk fii lañ jël paakan yóbbu leen si paakan ñu waxtaane loolu Fallou na ne carrément yéen xale bi lu ñu koy jiiñ nii defu si dara baa leen tuumal sama rakk bi ñu ne ko waa ñun léegi Fallou daa yebaa daa réew lu muy tontu ni paay wala waru tontoo nii paay Fallou jóg dem yoonam après c'est la fois après léegi femme bi xam na carrément léegi Basal mi kan nekkul priorité bi léegi Fall la jiñ affaire bi mu dem ba jiit Fall na Fall mooy duwaate xale bi mooy baaraam xale bi carrément nga dem ba jindi ko violé yow nga juge bi taxaw na carrément kat lii nii yow viol laa am te viol bu amoon carrément xanaa kat moom da jël awraam du ko si sexe bi te loolu amul mun ko da koy baaraam te xale ba tey mi ngeen ndawam te xale maanaam carrément maire bi da kaa sol carrément ba fu mu toog même répétition lay wax même ba jour gis bi sax xale bu tax di wax da nga naan kii du xale. loolu 3 ans la am 3 ans boobu nag bu mu jiñ loolu Fallou. te Fallou boo xoolee photom nag démb rek laax bu gars yi doon def boo xoolee photom nga xam ku dugg laa xamul Fallou day gisee Fallou carrément. te jour bi ñu dem jugement bi rek lu mat 3 super lañ wut ak 4 oto yu ndaw ñëpp topp ko benn maire si koñ bi fii nelawul. te Fallou bu nekkoon carrément moom lu mu nekk du dëgg kon maire du ñàkk seen temps naan nañu toog si laaj ba ay 3 heures matin wala 4 heures matin kenn mënu nelaw si koñ bi parce que yàlla toog di suivre loolu mooy at bu mu koy jiñ kii bi 2019 waaw avant corona ba tey ñu si daw dem gauche dem droite fu ñu dem mu dëgër ba tey nii mu lay wax ne mu si prison bi le mardi bi passé le 7 bi lañ ko doon cisé waat tëj ko ñu ne juge bi ne ko condamné na ko 15 ans de prison 15 ans xanaa yow viol bu la ko jiiñee yow même bu nekkul dëgg sax même bu nekkee dëgg sax 10 ans ak maximum lañu war a yem mais loo xam ne carrément juge bi sax xam ne carrément dossier bi kat da ngaa saade service médical boo xam ne yow maire moo jël doom ji yóbbu ko hôpital def service médical am xanaa maire si jëmmi boppam te normalement service médical boo ko def da ngaa war a dem police jël ko yóbbu xale bi si jeune ko la mu xool ko xam ne carrément kii tëddee na ko wala tëddeewoon ko xale bu jël ay bant soj di ko dugg si taara xanaa kon kooku noonu yow lu mu dee kon koo dee ñàkk ndawam te xale ba tey mi ngi nii dox soxlaam nee na Fall moo jël ay bant di ko duggal si taata xale bi ya xanaa magam jëmu sax boo jël ay bant duggal si taata mu gaañu sax nu xale bu ndaw après juge bi na koy carrément yow loolu woon kii da ko doon baaraam mu ne xale bu toogee si pot bi nii après moom kii day sañe mu ne ko yow fan mooy sañe si ginnaaw mooy sañe wala wala awra xale mooy sañe mu ne noonu mun moo xamul fa dërëb di jógee
Zib nag loolu nu mu mënee nekkee yow yaa ngi deret bi wàcc xam nga carrément fu mu jógee nga ne kii moo violé xale bi mu ne mu ne man loolu laa gis te moom carrément moom violé la jiin xale bi affaire bi nag moo jaaxal ñëpp cas bi daa dem ba dépassé ñëpp la dépassé saa yi ñun ñëpp suñu liggéey mënatul dox normal ndax maire bi moo sonal waa koñ bi sonal na doomu aadama yi sonal ñëpp teg ñu coono boo xam ne kenn musu kaa am suñu natt barki yàlla te Fallou Fall kenn musu kaa jàpp ramas mu dox nii ba ramas ñu ramas ko kenn musu kaa jàpp ramas ba Seydina Ahmed te Fallou ak ajuma bu nekk nii war dem julli ji ba Seydina Ahmed bu yow Fallou bu nekkoon moom daa nekk si benn nit bu xam ne daa bon wala nit bu xam ne daa waaw baaxul kon kan mooy am temps naan day soro koo xam ne nekkul dëgg te jour procès bi rek ba gars yi génn Zib daa taxaw toolu ñu xool ni waaw ñu ñëpp Fall lañ topp wala qu'est-ce qui se passe ñu ñëpp Fall lañ topp ñëpp daw di ko nuyu te ni ko bon xanaa moom du am loolu te foo jour ñu fay gisee yéen nit ñu fay gisee benn inuun fa dara salle bi yëpp ñëpp ñuul la salle bi yëpp ñuul la ba si waaw su ñëpp même policier bi passé la bu nga gisee ba condamné ko policier dañu dal si kaw papaam la noonu dal di dal si kaw papaam naka carrément sa doom yaa ko tëj papaam mu ngi fii di dund pa mu ngi appelé si dossier bi maanaam femme bi moo toogul femme bi moo jàpp waa gàll bi yëpp en otage billaay walaay jàpp pa mystiquement jàpp seen maga bu nekk kaa mystiquement maanaam maire boobu moo mérité wul lii te lii dañoo bëgg justice gars yi di ñaan branloo yëpp ku ñu mën a jàppale mu jàppale ñu si te carrément Fall feedu place am koo xam ne yow mi ngi si avenir mu baax waaw am liggéey mu baax dem na ba am bac laa am bac bu am leneen lu mu def maire nga carrément naa la tëj bu dul fii bu fenn par force mën a wax ba du ma la tëj yow avant mbir bi xew yàgg na kaa toog di ko tëkkulaan ne nit mënu ma tere ba du ma la tëj barke Seydina Mohamed te façon mara bu ne liggéey bu ne def na ko si booy bi laa liggéey bu ne def na ko si booy bi mais bu nekkee violence moom bu nekkee 10 ans ma ne waaw koo xam ne moo def ñu ne waaw ko 10 ans moo ko xam ne deful teñul te jour procès ba loolu daana ba bu nga ko waxee moom dana yàlla baax na yàlla kii moom yàlla ñu atte moom mu nekkoon moom nekkul si dëgg kon carrément daan kon baax na moom du firi moom ba tey nii jàpp na moom ba tey moo nekk si dëgg te xam ne carrément tôt ou tard yàlla dina atte te yàlla bala ma atte nag mooy yeex moo tax ñu ñaan ndimbal képp ku ñu mën a dimbali muy bonne volonté muy leen xam nga si lii dara mu ñëw jàppale ñu si te carrément maire bi lu mu teg boobu ko daa métti ba Seydina métti na trop te ay saa kenn la watu kenn amatul jàmm daal ndax Fallou daal lañ bëgg daal mu ñëw suñu loxo ñëw toogaat ñun comme ñu nekkee noonu maire moom mu nekkee kër yi moo ko tax a jóg instant génne na waa kër yi yëpp kër yi ay famille Fallou yëpp instant ay doom rek a fa nekk ñu bokk Fall kenn nekkatu si gaal moom kese moo nekk si gaal ak ay doomam moom kese nekk si gaal ay doomam liggéey na ñëpp ba ñëpp génn gaal ba ñëpp génn kër yi kër gi la bëgg a aas moom kër gi ak noonu kër goo xam ne yow matul dara kër goo xam ne yow ñaar néeg fa nekk ak benn douze kër goo xam ne boo ko jaay du la mat dara yow ngay jàpp doomu jàmm di ko sànq ci zéro loolu moom pour man alalu àdduna moo jarul loolu te nit ki moom da ngay xalaat sa travail bàmmeel ñetti fanu bàmmeel bis boo ko xalaatee lu bëri la si dugg te waaw ñu ñaan yàlla képp ku ñu mën a dimbali muy bonne volonté muy mara muy ku ñu mën a dimbali na ñëw dimbali si cas Fall bi nii ndax cas Fall bi mi ngi dépassé Sénégal ñëpp Sénégal ñëpp a ngi siy jot bilaay wala ñu daal ñaan lañ bëgg ak ku ñu dimbali si cas bi nii ndax maire moo am la ñu àq dëgg fii kenn mënu fee liggéey normal kenn mënu fee téye xaalis normal lu ñu liggéey dina nekk wuute nañ ko avocat pour ne si ay ñaan pour Fall génn fee mu nekk mais maire ba tey fi mu jàpp la jàpp te tey ji bu la romboon ne la ñu la kii la doo ko gëmee moom nii dafa lëndëm ni si boobu moo lëndëm maire bu dee romb da nga moo gën si monde bi parce que Seydina Mohamed mais bis boo toogee moom mais nag yàlla nga bu doole de li mu gëm nii bis boo waaw ñu ngi ñaan yàlla képp ku ñu mën a dimbali mu dimbali ñu waaw Fall ñëwaat suñu loxo nekkaat suñu loxo ndax booy bi avenir la koo xam ne carrément yow jàng dem na ba am bac yow jàng normal yoo ko xam moo gën a muus si koñ bi fop booy ne si koñ bi yëpp si moo loon jàngal képp ku si am problème ay lii nii moom ngay ñëw mu expliqué lii ak lii maire bi carrément nekkat booy bi neexu ko carrément naa la sànq jël raxam bëgg ko njëkk a sànq Fall dafa na raxam si kanamu chef de quartier bi ñu ne yow da ngaa réew xamu nay waxee ma xamu nay waxam te pas témoigné bu doon témoigné moo dem ba tribunal na xamul Fallou pas chef de quartier bi pas kan moom maa ko tudd bu baax pas kan moo xam nañu baax moom mu ngi fii toog moom may dégg moom toog na carrément ne xamul Fall te Fall mu muy def bagal lépp moo doon toog si Fall si moom la ñu ma koy ñaanal su projet mu taxaw na xaw ma Fall kii mosuma kaa gis te pas kan moo yar Fall moom mu ngi fii di ma dégg laa moom bu gisee lii dina ma dégg moom mu ngi si koñ bi di ñu dégg te moo xamul nee na xamul Fall te moom Fall moo yoroo ci kanam
yara si kanam màggee si kanam doon ànd ak doom idi mënuma xamu ko pour man loolu dafa ñaaw Sénégal lii moo fi xajul doomu aadama dañoo war a yaara seen xol xam ne àdduna bi day jeex doo tardé lay suuf si biir bàmmeel bi bu la suulee si bàmmeel lépp loo ko def na fa nga ngay fekk waaw te ñun suñu dëgg la nekk bu nekkee suñu dëgg du am ñu temps bu ñuy perte si Fallou ndax Fallou bu nekkee fa ba tey ñu mus ñoo toog di am jaam chaque jour ñu si moom bëgg mu ñëw suñu loxo te moom nekkoon ko bon xanaa kon kenn du am temps am naan na koy jëmat woo ay nit di wax ak moom fu nañu dugg fa kon Fallou moo war a loolu moo jilu te maire bu ñëw fi dina la ko wax amul maire mu sekklu jàmm si koñ amul maire mu sekklu jàmm ñëpp boo gisee kanam nga ree nga xamul tux xamul dara Fallou xamul tux xamul dara ni ku simple koo xam ne nit mu kenn mus kaa ramas nga bëgg jël doomu jàmm sànko si dara te yaayam daa gaañu papa ma ngi nii kenn xamatul lan la paa bi de instant moom foog seen dënnu moom kenn jàppeetu ko mooy loolu mun ndax moom existé wul waaw ñu ñaan yàlla képp ku ñu mun dimbali daal mu dimbaluñu xam ne Fallou sonn na fee mu nekk ñu génne ko suñu loxo yi même autorité bu mën a dimbali ñu ñëw jàpp si dimbaluñu waa Fallou ñëw suñu loxo loolu lay ñaan. tey jii mu la déggee mu mel ne ki nga xam ne nag mooy xale bi doom baay la ci Fallou ci loolu nag nee nga ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen moom nag moo ko yóbbu hôpital moom tamit moo andi li nga xam ne nag moom mooy certificat médical bi tey jii tamit maa ngi la doon dégg léegi yaa ngi wax ci ki nga xam ne mooy procureur bi moom nag nee na mbir mi maanaam viol amu ci tey jii yow nga jàpp lan moo tax ñu jàpp ki nga xam ne mooy Fallou puisque li nga xam ne mooy certificat médical bi moom leneen la wone certificat médical bi leneen la war a man loolu nag instant moo jaaxoon ñëpp même dossier ñu ba dem tribunal ba ñu gisee pare après ñëpp la def quoi nit ma lii nu mën a nekkee quoi yow juge moo taxaw ne carrément kii lii viol amu fi juge moo taxaw nag mu ne fii viol amu ndax xale ba tey mi ngi desee ndawam mu ne waaw mi ngi desee ndawam mu ne ko léegi kon la ma fa am mu ne ko da bant la jël di ko dugg si taatu xale bi te bant xanaa boo ko jël dugg si taatu mag sax moom mu gaañu sax ndomaane xale bu ndaw boo xam ne am na 3 ans te Fallou nga xam ne yow boo xoolee physiquement nga xam ne kii Fallou dem na sax xam ne kër yi du fi sangoo du fi naanee du fi defee dara añ laa du dugg si gémmañam maire bi façon maanaam tëkk bu ne la koy tëkk wax bu ñaaw bu ne moo teg si deram te yaayam daa gaañu wóor na yàlla. maanaam bu ma la déggee mbir mi affaire defante la ak affaire de jalousie. pour man loolu la ak bëgg a aaki moo kër gi maanaam génn na alalu àdduna génn na ñëpp ba ñëpp génn kër gi Fallou moo desoon si kaw néegam si kaw la nekkoon te néegam si kaw ñu sa bu ñu yéeg si kaw daa am benn escalier bu fa nekk escalier boo amul doole wala amoo yeneen njool doo fa yéeg te moom premièrement taw na pare ne xale bi doo yéeg ba si kaw foofu te xale ba foofu xale mënu faa yéeg xale am 3 ans mënu faa yéeg waaw te loolu waxul dëgg premièrement foo rek daa daan foofu noonu carrément yow foofu bu amul yenn kii njoolaay wala ne ko mag mënu foofu escalier mënu faa yéeg fa dana isela yi nekk néegam buy root si kër buy root fii lay rootee buy kër du fa lekkee du fa naanee du fa defee dara secrétaire maire bi dara mais maire bi carrément Fallou bañ a gis si kër gi mooy fayeen tàng Fallou génnul kër du am jàmm génne na magu Fallou génne na rakk Fallou yi génn ñëpp ba Fallou des si kër mu ne Fallou moom xañ jàmm na génn kër gi rek Fallou bu nee boo sonn carrément xam ne carrément même Fallou sax Fallou moo njëkk a porté plainte ndax wax mu ko doon wax Fallou ma dem ba plainte ko fii waa ko waaw naa la tëjee Fallou loolu naqari ko Fallou dem ba plainte Fallou moo ko njëkk a plainte xanaa yow ni ko la tooñ xanaa du la plainte di ko la tooñ xanaa moom du la plainte yow carrément nga dem plainte Fallou moo ko njëkk a dem plainte après ñëwaat waa koñ bi ne non lii bu ko def boo defee sa tànn bi nga bëgg a sànkaloog yooyu noonu loolu baaxul Fallou mu xolam daa rafet Fallou ne waa am problème ndax maire mu jaar na suuf beneen wut service médical am wut lu ne ñëw teg pour sànkalu booy bi rek service médical xanaa boo ko def nga war a dem police dem police wut médecin dem xool ba xam xale bii que lii moo ko jot mais premièrement ñëw rek jàpp nit dem yóbbu loolu moo du yoon si Sénégal balaa ñoo tëj da ngaa war a am ay preuve leer nañ mais lii nii yow ñaata nit ñoo si prison bi defuñu tinuñu xamuñu lu xew si àdduna bi ñu jàppal yàq si àdduna si zéro te le benn 10 ans yow boo génn après looy def da ngay gën a taal sa laay barki yàlla Fallou fee mu nekkul place am pour mu wax ko Sénégal ñëpp di ko yëg Fallou ko gars yi dimbal mu génn fee te maire bi amal na ak doomu aadama yi trop te lii bu ko jigee ma xam ne mbër la moom te moom mu ñuy dégg lii dina ko dégg ndax moom daa sob fu ne mu fay dugg si internet bi te démb te laax bu nekkoon noonu di ko seetaan doomu aadama yi waa koñ mi laax kenn nelaw ba fayar xanaa yow Fallou bu nekkoon beneen nit boo xam ne daal waaw nit bu bon la kon ban maire mooy am temps am naan day xool Fallou ba fayar kon kenn amul temps am ñun daal dañoo sonn daal ndimbal la ñu ñaan maire bi daal waaw Fallou génn fee mu nekk ñëw fii waaw ñu dimbali ñu baax a baax instant sonn nañ trop moo tax instant ñun fii lañ mën a mujjee pour waxtaan ak Sénégal ku ñu mën a dimbali ñoo dimbali Fallou génn fee waaw instant nag ñu ngi jéem a dugal recours nag pour nekkaat beneen projet pour waxtaan si instant loolu mooy instant si loolu la nekk nii
instant ñu ngi wut appel pour defaat beneen projet instant Fallou mën a taxawaat ndax di jaral nañu ko ndax xam nañu carrément Fallou Makan moo nekk si dëgg. suñu avocat instant moom la ñuy déglu instant ndax tey kii bi appel bi teel nga bëgg dugal teel nga bëgg fii 5 wala 18 heures incha allah suñu avocat lu muy wax rek après ñëpp di ngeen ko yëg instant loolu la ñu bëgg daal dugal appel bi appel teel lañ ko dugal mu ko dugalee après avocat lu ñu wax ab ñu suivre loolu la ñu bëgg. waaw di leen jaajëfal bu baax a baax xam ne waaw lii nag yombul quoi te depuis 5 ans ñu si daw di daanu depuis 5 ans ñu topp ci waaw gauche ou droite sonn si ba bëgg a dee fu nekk leen dem barki yàlla genre dañoo sës te maire bi waaw mais lii lépp waaw jigéen moo ñu ko yóbbee tànt bu bon nag koo xam ne carrément kat moom ñëwul pour sëy pour man boo ñëwoon pour sëy say doom ak say doomu jiil ak ñëpp nga war a jàpp taf waaw ndax lii àdduna bi amul chance ne ko Fall mu tëj fee Fall mun na génn ba ñëw di ko dimbali ndax moom mi xam ay doom fu ñu mujjee ay doomu góor la yor na ay doomu góor nan toog di seetaan na xool ay doomu góor fu ñu mujjee ay doomu góor yi Fall mu leen dem ba yor leen laa jiital leen di leen dimbali maanaam àdduna bi lépp looy def day sóoraale say doom moom lépp lu mu lebal doomu jàmbur moom si ay doom lay këpp du këpp si moom de si ay doom lay këpp nañu xool ay doom fu ñu mujjee te maa ngay wax baax mu rek mu ñuy dégg maire Fatma Dieng man surtout maa ngay tudd sa yu bon yi nga nekk nii ngi raawu sul génn si baal booy bi mu ñibbi yoonam sos nga ba tëj booy bi sëriñ bu ne dem nga fa te sëriñ nga dem yoo xam nañ fa nag waaye baax na nga xam ne yàlla moo la ko doole fop ka nga waaye sànq na nga woo bàyyi nag waaw dina taxaw di la seetaan di la xool ba xam fu ñu mujjee ak yow waaw wasalaam daal li ñaanal ñëpp jàmm Fall yàlla na ko yàlla génne fee waaw di leen jaajëfal bu baax nag